réew boo xam ne balaa ma fay dem danga may laaj visa balaa nga dugg Sénégal da nga war a am visa man loolu laa gëm te duma ko laam-laame moo xam France nga tudd moo xam États-Unis moo xam bu dee bu may dem sa dëkk dinaa dem ra ambassade suba ak ngoon nga laaj ma xaalis léeg-léeg nga delloo ma ne ma joxuma la te téye xaalis bi doo ma ko delloo kon yow booy ñëw sama réew da nga war a fay visa loolu mooy yoon muy benn ñaareel bi étranger yi nga xam ne ñi ngi biir réew mi même ñi nga xam ne c'est dans le cadre de la CEDEAO parce que xam ngeen ni dañoo bokk espace bu tudd CEDEAO mu am liberté d'aller et de venir au sein de la CEDEAO waaye war nañu mun a am benn carte buy identifier képp kuy étranger ba ñu xam ni kii étranger la ci biir réew mi loolu lu ñuy liggéey